waaw non yaay nag déggal rek non man mission yooyu noonu mënu ma ko dox yow ëmboo ba pare nga ne ma woo sama papa nga ne ko da ngaa ëmb waaw xanaa man damaa dof yaay ah bu nga xaalis tamit daa jar loolu non su nekkoon da nga ëmb sax waaw mère mais ëmboo non ëmboo su nekkoon naa ëmb sax waaw mais mère yoo tamit ëmboo waay bu yàq sama der waay est-ce que man maa ngi sax di dem hôpital wa non sama papa su ma woowee dama koy wax lu leer naa ko ne ëmboo de mais su nekkoon da ngaa ëmb ma ne la ëmb nga sama papa da laa mën a ëmbal yow sama papa nga xam ne màgget la ah non bàyyi su ñëwee ngay jël ay leket naat di ko def sa biir bi naan daa ëmb man mère yooyu nag man yooyu mënu ma see dugg de billaahi ah déedéet man loolu waaye mère yow tax xanaa man damaa dof mais man loolu d'accord ma si moo yow yaa moom sama papa dalaa taxal ñaareel leen nga commencé mère déggal lu ma laa moo su la taxalee ñaareel man loolu lu sama yoon laa sama papa su la taxalee ñaareel man loolu lu sama yoon xale bu ndaw boobu moo maa xalaat doo ko toppatoo su ñëwee doo ko toppatoo paa bi day sonn paa bi da koy laajte ma ne la yow laa doo ko toppatoo waaw yow mais loolu yëpp yaa ko def waaw di jël ay lekk di ko def sa biir yow da ngaa mat foo ëmbee sam papa xam na lépp moom moo la bàyyi ci biir rek man xam naa ko man xam naa ne ëmboo di barki yàlla xam naa ne ëmboo di jël ay lekk di ko bàyyi sa biir jéem a duufal bàyyi sa yooyu nag man yooyu d'accord ma sa yow de déedéet maa ngi si texte bi di ñëw man yooyu man du ma si ànd ak yow waaw foofu rek laa yemay yow nag yooyu noonu du ma si ànd ak yow de loolu du ma si mës a d'accord nag adduna du neex ba ma d'accord seeg yow voilà waaw baax na xaaral rek xaaral sax sama papa moo woo si suuf xaaral